boîte à stylo pour boîte à crayon pour def ay bic ay crayon ci bureau lay nek mag ma fek may defal comme ni exemple mag ma fek may defal ni wa tay mais manam du ay bic kessa la meuna def manam limu meuna def bari na quoi lolu bic kessa wa tout à fait mais pour bic la bic crayon lepp lu jëm ci bic moy bic marqueur lepp dal mais pour lolu lo moy ndëriñu et nak bon amana xéena mu nga def len parce que dafa xaw xoot comme bic bi mu toll ni lu bo tugalé moy sa wéré sa bic du tassaro suu bureau bi manam liguey dal kon yi dafa bari ay façon fi quoi comme modèle yi ni dafay bari yo xamné ni comme du taille bi façon bu nek la motax ñu la xey ba bari na mais boîte à crayon mom ni moy taille normal bi mais nak amna yeneen façon liguey amna yeneen ay bagage amna ay boîte à bijoux ay sumer bureau ay table ay coffre ay meuble en cuir tout ça lepp la mang fi mais est-ce que ci boîte yi af ci manam ci walum liguey bi kessa ngay yeung wala manam ya nga wat ci benen métier bo xamna boîte échelo yi non sama spécial de du li rek comme li yatna moy magasin ni nga romé non moy bërepp bi limay liguey bërina ma sha Allah li ci liguey bi la bokk tamit mais limay liguey ma sha Allah la bërina mais tay buñu bëggoon nga mën ñu wax yeen boîte yi nga xamna comme ya ngoy liguey comme ci atelier fi nga mën ñu ko expliquer manam ben mu nekk limi jariñ wawa comme bi ni bo gessone ni zo boîte bi ni li boîte à telle boîte à telle gis nga boîte à telle wa boîte à telle wa yi boîte à telle gis nga la moy ñeñ quoi pour garder ses thé dougo ses thé ay thé nga ci dougal lipton yi dougo fi ci comptoir amna nak bon lool moy ñeñ mais amna ñi nga jëw ci def ko boîte à outil ay épingle affaire comme ay tailleur quoi comme code couturier am ñi kay tam boîte à bijoux mais nak boîte à thé moko taxaj ok manam lool moy walam quoi mom ci liguey bi ni mom lool rek la mëna def dem mu limuy def bari na ya xol la lu la neex lu xat ci biir da nga duggal mais comme ñun bu ngay won client bi tay boîte à thé la ngay wax le client bi na amana mu na gëna mom gis benen idée bo xam xey ñu xalat ñu ko ci mu jëbuk de toute façon boîte la pour ranger les bagages pour bagage bañ tassaro tamit nga mëna xam ni vraiment lo soxla rek amana xagné fi mo ngi ci boîte bi wala bëggon na tamit comme yima romu ni ci biti bëggon na nga expliquer yenn panier yek yenn lo ko def pour nga wax mo no makoy defé quoi am mang béci la kala makaw ci ne ro fo ki nge mo ñama ginte no yal arew saguye li bonne façon boîte la itam boîte à bijoux la rek pour dëngu kay la boîte pour ay dëngu kay la nak ya xol yo lu ci xaj ak lo ci bëgg duggal bu fekke xaj na ci nga duggo ko ci nga dëngu ko parce que boîte yo xamne boîte yi mëna def plus de 100 ans plus parce que dar la bant la ñu couvrir ko en cuir donc mëna amna longévité ta mëna dund lu yag ma sha Allah xana la ngay sonu rek nga sanni ko te li kan ko sanni parce que dafa mëna en trésor ce cœur bo xamé wa mënna dund lu yag ma sha Allah mais amana comme yi ni mais ben bu nek amna numu tuddu quoi boîte yi yuma fekk fi ni comme bu nek amna ben numu tuddu boîte carré la rek bu ki de format bi carré la rek ki ci format rectangle sama na carré bon amna yuur ay boîte ronde la boîte ronde itam boîte à bijoux la wa yi ñi ngay woy boîte bombé itam boîte à bijoux pour dëng kay la rek boîte bombé ñu ndaw la bon yi ay boîte la amna ay coffre nay coffre yi mak tamit moy manam yi ñu gis ni quoi yi nga tek ni waaw coffre moy comme exemple bi bob bi boîte à bijoux la tamit bi mo nak xamna la nga yottal sa sonu rek mu ci do bagage mi diga den yi moy coffre yi nak yi mal la tuba mal la li mom rafet na trop li dencu kay ay bo ma sha Allah lu ci xaj rek nga denc ñu ngi dekoona def ko sen bir sali wa man da da fay nek jaan décoration ko wa tay yeen jafé tay dama liggé bi waaw liggé bi amna bo moy bëgg yag na jafé ci nak xamaleen jafé sa aba covid bi ko bi fa gëna ñoo plonger affaire jafé
dama jëfé bu ñu gën am la moy côté tourisme ak visibilité mo dess lu bëré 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 parce que fi avant ay 2004 wacc non connu bi avant ñi ki tunnel bi créé tunnel bi bon da nga na gis sax ñi ñi dem dem dañuy jëk jëk taxaw gis fi ni duggu ci biir am na ñu jënd dem ay cadeau gi jappal baak bay ak aéroport bi ni tout ça mais buñ defé tunnel bu le nak ñi ñi ngay faté sax souvent dañuy faté sax fi bi le marché bi sax manam du tunnel bi mo yaq dal wa yaq na lu bari yaq na visible bi parce que moy accès bi am nga lepp lo gën mëno accès ci baax moy yoon bi dem ci bërepp da fay baax mais am ñoo xamné ñi faté sax fi ça existe fi amati na ko leg wa tunnel mom yaq na ci lu bari covid bi dama gëna ñëw plonger lepp nak leg gis ci client bon ay ben ngay am matériel cher na bon moy lool la wa lepp mënu ko mais dal bon sante yalla rek manam ko ñen seen jafé jafé lool la quoi mais tay bo amone dal manam loy wax ministre bi nga xamne mo yor ci walum art bi ni culture tay manam la nga ko mëna sani pour mu mëna ci dimbali wa parce que ñun suñu côté bi fi lu ko ministre de l'artisanat la moko gënal tank culture amna ci wal ak tourisme wa ñun dal problème moy ni ñi gis gagné rek gagné buñu nekk ci dëkk bi di ñoo normal da fay baax parce que Sénégal du artisanat bi kessé artisanat bi mo amna yeneen artisanat yu bari mais problème moy pour le chef vie bi comme hôtel yi tuba bi da buñu ñëw defa bo la waxé ni dañu nañu bëgg nañu ñëw Sénégal mais problème moy hôtel yi dafa cher tout ça donc ñi préfèrent ñu ñëw dëkk comme yu melni ay Maroc bëgg mo la tuddul dëkk bi mais fofu lu ñu gën faral da dem parce que moy seen hôtel yi fofu la gëna yombé fi nak hôtel dafa cher bon té moy lool la té instant monde bi mom la nek crise économique bo xamné won ñi ñu mënu tuñu ko ci côté comme côté alal amatu ñu lool li bon lool la moy vraiment bu mëna ñaan ministre bi dal na jëm xol la ñi jëm xol tarification côté hôtellerie fep nak de Dakar jusqu'au petit court dem ba cap screen wa ñi xol la ñi jëm nego xol tarif yi dal mu aborder tuba bi aussi vraiment ñi leen di xëc ñi ñëw Sénégal vraiment wol leen affaire bi art bi ñu fi nek wa lool la moy jafé jafé bi dal limay sax gaay dal nañ ko wax ministre bi directement wa di leen jaajeufal rek vraiment si signal bi tay c'est suñu gis affaire yi gaay ñu door fi yépp fi nga liggé donc di vraiment ñen tam comme vraiment la ngeen nek ci ben structure dañ ñaanal yalla dafa lay xew su turu parce que ngeen jël suñu image aussi tout temps ngeen ñi woné aussi de ci baax di dafa pipe en même temps parce que on n'a pas les moyens peut-être de dina pipe mais y a comme ñen ni war ngeen def ay émissions ci côté artisanat bi dugg ful fu ne ci oudé yi comme nga fepp dal waaw artisanat bi yaatu na fi Sénégal ma sha Allah borom ñep ay artisanat ñu Sénégal té ñep parce que bo xol majorité bi parce que ay artisanat yi ñen da duggal ci gaay ra ngeen genné gaay di won image ñi di ko gis di sensibiliser sénégalais affaire waaw jaajeuf jaajeuf bay.